maire bi day jaay yàpp nit si restaurant bi histoire bu doy waar lool. asalaamaaleykum. si mbedd Ndakaaru yi dafa am benn restaurant bu ñuy wax chez Mame Waré. restaurant bi mi ngi nekk si benn carrefour fi nga xam des ni fa la oto yi di jaar, marchand ambulant yi, chauffeur yi ak ñëpp fa la ni aw. waaye nag waa quartier bi yëpp ñu si ëpp fa la ñuy ndekkee di fa añ di fa reere ndax li Mame Waré di togg moom dafa neex lool. Mame Waré day jaay ceebu jën, ceebu yàpp, maafe ak bépp plat sénégalais. restaurant bi boo fa jaaree leen njëkk a attiré mooy ndet gi ak set gi mu set. restaurant bi mujjee dem ba am su succès lool, bari ay client lool, waaye nag dafa am lu làqatu si ginnaaw su succès boobule muy Mame Waré day jaay yàpp nit. Mère Waré dafa nekk femme boo xam ni kenn xamulu ko dara, waaye am na ñuy wax si biir quartier bi ni Mame Waré mi ngi fi ñëw si atum 1990 gannaaw événement naar yi. restaurant bi day teel a ubbi waaye it day guddee tëj lool, waaye nag Mame Waré du bàyyi kenn ku dugg si biir waañ bi nga xamante ni fi lay toogee plat yi muy jaay ay client wam. même serveur yi sax du nangu kenn teg fa tànkam si biir waañ bi nga xamante ni foofu lay toogee. waaye nag depuis quelques mois waa quartier bi dañoo seetlu ni te taalibe yi nga xamante ni ñooy alwaan si biir koñ bi dañoo tàmbali di disparaître kenn par kenn. loolu it mu jaaxal waa koñ bi lool ba ñu mujjee dem police pour porter fa plainte. police it moom it mu ngi doon def ay gëstu, mais moom dafa foogoon ni waa police dañu foogoon ni dafa am ay malfaiteurs yuy def ay trafiquants d'organes ñooy yóbbu taalibe yi, waaye xelu kenn musul dem si restaurant Mame Waré bi. waaye Fatou benn jeune journaliste la bu génne si université Cheikh Anta Diop te mu xarañ lool si wàllum journalisme, parce que moom moo majoré woon si seen promo en 1991. mais moom xelam dafa musa teey si restaurant Mame Waré bi. si la Fatou jëlee décision fexe ba Mame Waré jël ko mu doon serveur si biir restaurant bi. waaye avant Mame Waré di ko jël da koo tegal ay conditions tànni ko restaurant bi boo fi liggéey amul poser question te it waañ bee sa tànk bu fa jaar. Fatou it loolu jaaxal na ko lool, waaye mu mujjee accepter conditions yi ngir bëgg a xam lan moo xew si biir waañ bi. Fatou nag durant li muy liggéey si biir restaurant bi yëpp mi ngi faire semblant di jéem a respecter conditions yi nga xamante si ni moom la ko Mame Waré tegal. waaye chaque jour du tey gis vers 3 heures du matin Mame Waré day sànni ay saako yoo xamante si ni day am nget bu xeeñ lool. loolu it mu jaaxal Fatou te it li ko gën a jaaxal it mooy waañ bi nga xamante si ni à chaque fois Mame Waré da koy tëj. loolu it bokk na si li jaaxal Fatou lool. waaye benn guddi Fatou dafa mujjee jël décision daal man faaw ma xam lan la Mame Waré denc si biir waañam bi. mu fexe ba dajji waañ bi ba dugg si biir, waaye Fatou jour booba fa la jour booba la ak gis loo xamante si ni musu ko gis. jour booba la Fatou gis lu ma masul gis, mu gis solo bu doy waar lool ba sax Fatou sax dafa mujjee tàmbali xelam tey muy wàccu, ndaxte dafa gis ay boppu nit, ay tànku nit, ay biiru nit, ay bu petit lu nekk Fatou gis na ko foofu ba tax mu diit lool ba sax mu dem bay waaja yuuxu ba si yàgg mu yuuxu sax du solution. ci la Fatou gaawee daal di génne téléphone am tàmbalee jël ay photo ak ay vidéo.
gannaaw bu mu jëlee ay photo ak ay vidéo teewul it moom mi ngi tiit lool fi muy tourné rek si la fële benn bool bu nekkoon si kaw table bi bool bi def benn bruit bu fort Mame Waré dégg ko Fatou tourné bëgg a daw ki muy daw rek ba si bunt bi mu daje fa ak Mame Waré ak yeneen ñetti maire yoo xamante si nii seen kanam yi ñàngaay bi foo ko tax weesu na ko seen bët yi ñi ngi xong curru seen gémmiñ yi am ay bëñ yoo xamante si nii du ay bañu nit Fatou it daal di tiit lool Mame Waré daal ni ko fa Fatou du li nga foog lii may def di dugal sama waañ bi ay nit ay taalibe yu ki leen rey du man maa ko bëgg waaye dëmm yi ma àndal ñoom ma koy def loo Fatou nag nanguwul dégg lool daal di bëgg a daw si la ko dëmm yi jàppee daal di koy takk si benn chaise daal di koy teg daal ni ko tegal na la ñaari condition benn bi boo ñu bëggee boole dama lay rey fii si saa si ñaareelu condition bi nag mooy soit nga ñëw signé pacte bi ñëw bokk si sunu secte bi mooy secte dëmm yi bi nga xam des nii si la Mame Waré daal di bokk moom. léegi nag Fatou amul solution Fatou mu mujjee accepter deuxième condition bi muy ñëw bokk si secte bi léegi nag si la ñetti maire yi daal di jël benn kaas def si deretu nit ba mu fees ñu jox ko Fatou mu daal koy naan Fatou nag daal di nekk dëmm ba faaw daal di intégré secte dëmm yi daal di doon comme Mame Waré. léegi nag Fatou mu mujjee maire yi daal koy jël daal koy def gérant restaurant bi comme que Mame Waré mag la woon ñu noppal Mame Waré Fatou moom di gérer restaurant bi. léegi nag taalibe yi continuer di disparaître am disparition yoo xam ne si nii doy na waar kenn xamul fu taalibe yi aw. léegi nag ku bëgg a xam surtout histoire bi abonné nga partagé incha allah rabbi dina dugal partie 2 bi incha allah fii ak fan yu néew.